أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di sant yàlla bi nu mayee nu fekk waat jotaay bi di ko ñaan mu nangul nu ko te defal nu ci njëggalam ci daraja sëriñ bi ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci buntub tawba muy ci wàllu tuub noo ngi doon wax ba agsi ci fii sëñ bi waxee ne xaqiqatu tawbati tarku zambi sabaqa mithluhu li wajhi rabbi xaqiqatu tawbati tarku zambi sabaqa mithluhu li wajhi rabbi ala ixtiyaarin la ka mithli samami wa daa'i farjin wa aman wa bakami bal tarkuhu faqat li taazimi alazim wal xawfi aydan min adabihi alalim sëriñ bi sëñ Cheikh Mouhamadou Mourtada ci al-Muridiya mu teg ci ne wa tawbatu saadiqatu nasuux hiya al iqlaacu an almaasiyati wal uzuufu an aldambi tawan wa ixtiyaaran taadiman lil ilahi alladi yajibu alxawfu walrajaau minhu wa laysa min altawbati alkafu an almaasiyati bi sababi alajzi misla azani alladi asaabahu daau alfarji wa lam yacud yastatiicu mumaarasata jarimati zina fa yaddaci tawbata wa kadalika al ama wal abkam wal asam wa gayruhum min alladina yaxmiluhum al ajsu ala al imtinaaci al jabri an al maasi allati kaanu yatajarrauna alayha ayaama sixati wal itaq mooy dëgg-dëggi tuub la sëñ bi wax fii dëgg-dëggi tuub mooy bàkkaar bi maanaam nga génn ca ba set wecc génn ci sa ba set wecc ci kaw nag tànn dégg nga bàyyi bàkkaar bi xam nga daa mel ne nii mu ko xamle imaamul Ghazali moo ko may mel ne foofu la ko jëlee ca minhajul abidina imaamul Ghazali foofa ca minhajul abidina dafa wax ne dëgg-dëggi tuub nii ko sëñ bi waxee rek xaddu tawbati mooy tarku ixtiyaari dambin ni ko sëñ bi waxee ne ala ixtiyaarin maanaam tarku ixtiyaari dambin mooy bàyyee tànnuk def bàkkaar maanaam bàkkaar bi nga bañ koo tànn def nga bañ koo def ci sa coobare bopp dégg nga li mu wax ne sabaqa misluhu mooy bàkkaar boo xam ne tey maanaam day fekk nga defoon ko ba noppi jëf joo xam ne tey ab bàkkaar la lu yàlla aaye la lu bon la lu ñu tere la fekk defoon nga ko nga tànn nag bañ caa demati bañ ko defati dégg nga ngir jëmmi yàlla nga xam ne yàlla képp moo tee nga di ko defati moo tax nga génn ci moo tax nga bàyyi dootoo jëmati ci bàkkaar boobu yi loolu mooy dëgg-dëggi tuub la sëñ bi wax kon ñetti mbir am na ci mooy day aaje waa ji dogo ci ne bàkkaar bi dootuma ko defati dégg nga ñaareel ba itam da koy def ngir jëmmi yàlla képp moo tax mu bàyyi ko du ko bàyyi ngir ne daa tële wala ngir ne da ko mënatut wala ngir ne daa ñàkk pexe wala yéen demee ngir ragal yàlla subhanahu wa taala ak ngir jox cër sunu borom tabaraka wa taala ak ngir ragal nag da nga mbëggalum yàlla ëllëg loolu mooy dëgg-dëggi tuub imaamul Ghazali foofa teqal na ko ci ñeenti poñ wala ñett ba ci njëkk mooy kon da ngay bàyyi dogu ci ne bàkkaar bi dootuma ko def nga xam ne looloom day dëgg ci sa xol nga dogu ci ne dootuma defati bàkkaar bi tey bu fekkee ne bi nga def bàkkaar bi da nga fas ci sa xol ne kat maanaam dinaa ko defaat wala bokk rëccu gu wër
wala bokk maanaam yaa ngi programme noo ci duggaate noo defaate bàkkaar bi xam nga loolu ba tey nekkul dëgg-dëgg tuub kon dëgg-dëgg tuub day aaje bàkkaar bii kat dootuma ko defati mukk te loolu dëggu ci yow dëggu ci sa xol nga dogu ci loolu boole ci ñaareel bi mooy ci ni sëñ bi wax mooy day fekk nag sabaqa misluhu mooy loo xam da nga ko defoon xam nga fekkoon tey mosoo ko def loolu dee su ko tuddee tuub wattandiku lañ koy tuddee ci misaal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga mës ta jaar ci li ñuy wax ak kéefar moo tax kenn du wax ne daa tuub sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Umar nag nga xam ne mas naa jaar ci li ñuy wax ak kéefar ci misaal mën nañ daa tuub ak ñi mel ne moom moo tax kon loolu it lu ci am solo la mooy day fekk loo xam ni tey defoon nga ko ñetteel ba mooy tey lii ngay bàyyi maanaam bàkkaar bii ngay bàyyi nii mën naa bañ a bokk ak bu njëkk ba nga defoon fi ne ndax bàkkaar du doon ñaari yoon fi ne tey bu fekkee da ngaa njaalo ñaari yoon loolu ñaari bàkkaar la yu bokkut waaye du benn bàkkaar fi ne bàkkaar boo xasee def jeena mënutoo ko defaat ni ma ko doon misaale ci fan yi tey bu fekkee ne altine bi wala alxames bi wala ajjuma bi nii wéy na bii di ñëw dañ ko tudde ajjuma waaye du bay benn ajjuma lay doon maanaam bokkut ak bii fi jóge bokkut ak bii weesu bàkkaar yi noonu la demee itam ci dëgg-dëgg kon yow bàkkaar bee nga bàyyi beneen bu mel ni moom xëy na di bàkkaar ni moom booba ngay tuub booba ngay dogu ci ne dootoo ko defati waaye bi moom xas nga ko def ba noppi xam nga mi nga fi ne tey màggat mi nga xam ne dafa dem ba màggat te fekk mu daa dog aw yoon di dogaale nit ñi wala muy sàcc wala mu daa njaalo loolu bu demee ba mënatu ko xam nga mën na tuub waaye bakkaar yi mel ne bakkaar yooyu lay tuub mooy lu mel ne jëw ak wax lu amut ak xas nit ak ràmbaaj ak yu demee noonu xam nga yooyu ñoo xaw a tolloo dagare maanaam bakkaar yi xëy na tolloowuñ waaye nag ñoom ñëpp ci benn catégorie lañ dugg li leen féete kaw mooy bakkaaru bidaa moo leen féete kaw bakkaaru bidaa kéefar nag moom moo ko féete kaw mi nga kon loolu it day aaja itam nga tànn de nga bàyyi xeetu bàkkaar bi donte bokkut ak bu njëkk ba de nga bàyyi ko ñeenteel bi ci ni ko sëñ bi waxee mooy nga def ko nag ngir yàlla nga def ko ngir yàlla doo ko def ngir adduna ngir ne da nga rus nit ñi wala bokk da nga bëgg nit ñi tagg la jàppe la waaju baax wala boog da ngaa dem ba mënatoo wala nga ñàkk wala nga tële yooyu yëpp bu mu la ko tere nga def ko ngir yàlla moo tax li sëñ bi wax ne bal tarkuhu faqat li ta'zim al azim wal xawfi aydan min azabihi al alim am na bayrum ca teg nag ca maxaaliqu niiraan mooy maa nadamatin ala ma qad xala min al maasi wal uyubi musjala mooy day ànd ak rëccu itam day ànd ak rëccu day ànd ak rëccu goo xam ni da ngay dogu ci ne dootoo ko defati waaw rëccu moom méttitu xol la boo xam day maanaam ci sa xol yëg-yëgu xol la boo xam ni moom ci jamono yi nga koy yëg moom da ngay ànd ak dogu goo xam ni moom dootoo ko defati moom ila yawmi din kon ñett yooyu yëpp mën di ñàkk loolu nag kon lu mat a xam la mooy dëgg-dëggi tuub kon tuub am na waaye nag am na loo xam ne mooy dëgg tuub nii ko sëñ bi waxee nag mën nañ ne mooy dajale na xeet maanaam dajale na mbooleem li ñuy wax ci dëgg-dëgg tuub xam nga borom xam-xam yi bari na luñ ci wax borom xam-xam yi bari na lu ñu wax ci tuub ak dëgg-dëgg tuub fi ne kenn ku ne ni mu koy waxee mën naa wuteeg morom ji waaye kenn maanaam boo seetloo ñoom seeni taarif ni ñuy xamle lu bare bari ci yiñ doon wax bañ tàmbalee wax ci tasawuf ba léegi borom xam-xam yi tasawuf yi liñ koy xamle li ci ëpp seen tolluwaay la ñu xamle wala yëg-yëg bi biñ ba gën a not ci ñoom rek wala la ñu xamle waaye nii ko sëñ bi waxee nag moo dajale dëgg-dëgg tuub moom te mooy tànn bañ a jëmati ci bàkkaar bi benn tànn bañ cee jëmati ñaareel ba itam dégg nga mooy
waaw tànn bañ cee jëmati benn. ñaareel ba itam mooy maanaam muy loo ma sa def maanaam nga fekk nga def bàkkaar ba noppi bu fekkee defagoo ko loolu kenn du ko tuddee tuub maanaam wattandi ko dañ koy jàppee. ñetteel ba itam nga dogo ci mbooleem bàkkaar boobee nga defoon ak bi ni mel dootoo ci jëmati. ni ki nga xam ne tey ki nga xam daa wéradi fi ne ba docteur ne ko tey boo lekkee ceeb bi da ngay faatu xam nga ko dootu lekkati ceeb moom man kooku day bàyyi ceeb xam nga fi ne tey ñi wéradi léeg-léeg nga wéradi goo xam ne dañ ne ay yenn lekk yi neen nangam sangam bi boo ko du ko lekk wala lii bu ko naan wala suukar bàyyi ko yooyu yëpp da nga koy daal di bàyyi xam nga ni ngay dogoo ci loolu moom doo ko defati li feeg wéroo fi ne noonu nga war a dogoo ci tuub ki lu ko mooy rek de su ko tuddee tuub dégg nga tuub nag kon dëgg-dëgg tuub am na lu ci mat a bàyyi xel bala maa ñëw ci borom xam-xam yi li ñu wax ci dëgg-dëgg tuub maanaam am na yu mat a bàyyi xel li ci jëkk mooy tuub baat bi li muy tekki mooy dellu lay firi dellu ci yàlla loolu mooy gàttalu baat bi. doomu aadama ni ko yàlla sàkke xam ngeen ne bi muy ñëw ci kaw suuf dafa set wecc dara taqu ko waaye mu am ñaari wet goo xam ni daa jëm ci suuf muy wetuk ban gi giñ ko ak suuf giñ ko bindee ak wetuk ruux nag gi nga xam ne tey daa jëm ci dégg nga maanaam ruuxaaniya ak xaw a jege malayka yi wet googee nag moom la fi indaale wetuk set googu nga xam ne dafa set wecc dara taqu ko maanaam wetuk ruuxaaniya googu nga xam ne moo ko xeetale ak malayka ya jegeele ko ak sunu borom tabaaraka wa taala nga xam ne tey lu mu gën a jaamu yàlla mi ngi gën a set di gën a laab di gën a jege yàlla waaye lu mu gën a sori jaamu yàlla lu mu gën a bari bàkkaar mi ngi gën a taq di gën a rëppeelu di gën a suufee di gën a wàcc di gën a di nga maanaam jege seytaane yi ak iblis ak i mbokkam fi ne tey wetuk ruux googi moo tax suñu borom wax malayka yi su jootal leen ko jox ko cër dégg nga li mu wax ne malayka yi da leen wax ne inni xaaliqum basharan min tin fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qa'u lahu saajidina wa nafaxtu fihi min ruuxi maanaam bu ma ci defee ruux gi sama ruux dégg nga na ngeen ko su jootal nga xam ne kon day mel ne ruux gi yàlla def ci doomu aadama moo sabab suñu borom sant malayka yi dégg nga ñu su jootal ko kon ak set la fi indaale ak jege yàlla itam moom la indaale ngëmit la indaale léegi nag bi mu ñëwee ci adduna bii nag këpp ci adduna bi ni ma koy wax lu bare bare yem ci adduna bi li muy gis ak li muy dégg loolu not ci jëmmam ak ci xolam nga xam ne loolu moo ko jural ak suufa fi ne summa radadnaahu asfala nga xam ne dafa mujj maanaam gën a suufe ndax yittem jëpp mooy lum lekk lum naan nu mu dundale bëtam nu mu dundale déggam nu mu dundale ab xolam ci ay bànneexi bakkanam nu mu ko toppee loolu moo jur mu taq ripp moo jur roogi bu amoon leer ga fay moo tax muy gën a sori yàlla moo tax muy gën a matériel li ñuy wax matériel nga xam ne day mujj daanaka li ñuy wax maddiya mooy not ci moom mooy matérialisme loolu nag bakkaar yi ak tilim yi ak taq-taq yi moo ko indi mu foofu nag ngay xam ne tuub moo lay delluwaat ca set googee moo mën a raxasaat sa ruux ak sa jëmm ba nga dellu ca set gu njëkk googu nga xam ne moom nga fi indaale moo tax tuub mooy lu dara raxut fi ne suñu borom ci alxuraan xam nga tawbatu nasuux la ko tudde tuubu ilallahi tawbatan nasuux mooy loo xam ne dara raxu ko mooy tuub gu sell nag mooy dëgg-dëggi tuub mooy goo xam ne dafa ànd ak dëggu ak dogu ak rëccu gu mat sëkk goo xam ni mooy tax mën a far mbooleem di fi nekkoon ci ñaawteef sa ruux seetaat wecc nga mën a maanaam jegewaat yàlla subhanahu wa taala mi ngoog tuub kon fii dañ ci xamee ne kon du waxi kese du loo xam da nga naa tuub naa nii rek wala astaghfirullah rek mbir ma jeex déedéet maanaam tuub imaamul Ghazali gàttal na ko ci ñetti anam maanaam aajane ab xam-xam boo xam day jur xaal boobu jur dégg nga
maanaam jëf maanaam ñett yee la wax xam-xam lay doon boo xam ni da nga koy xam-xam boobu daa am xaal bu mu la war a jural xaal boobu nag mooy jur jëf ginnaaw ba xam-xam bi mooy maanaam nga xam lor ji ne ci bakkaar yi ak posen bi ci ne fene tey Imam Al-Ghazali am na fu mu ko misaale maanaam li yàlla xaraamal mi ngi mel ne posen tey bu fekkoon ne da nga jóge ci ab coona digg bëccëg tàngoor wi ñu tegal la naan goo xam ne tey njar moo xam ne tey moom mën naa wàcce saw tàngoor léegi sedd guy njar moomee tey bu fekkee ne wóor la ne posen nag ci xam nga loo sonn loo mar doo ko naan xam nga tey bu fekkee ne yow xamoo nag ne maanaam ne posen nag ci dégg nga ki lay wax naan la bul naan ndox mi yooyu da nga yaakaar ne kii daa xamul rek tàngoor wi ak coono bi ak ñaq weeg naaj bu métti bi njar mu sedd guy nii loolu lu mu ko tee naan kii naan la bu ko naan xam nga loolu kooku da nga yaakaar ne waa ji daa xamul rek fekk waa ji moom daa xam ne lii posé na nga ci ne maanaam naan gi nga koy naan maanaam mook sax faatu ñooy ànd seet nga ne bu ko mooy yàlla yëpp nag noonu la demee nit yàlla yi bët boobu lañ ko gisee dañuy gis ne maanaam bakkaar yi moo raw posen lora ci ne joo xam ni ndax moom dalay soreel ak sa borom da def barrage sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala Sëñ Tuubaa waxoon na ca Masalik radiyallahu anhu ne maanaam mbugal mi ci gën a metti mooy suñu borom doxale sa digg ak moom barrage doxale sa diggante ak moom dégg nga maanaam xijaab waaw boo xam ni nee na loolu mooy li gën a metti ci mbugal yi ci nit yàlla yi bokk léegi nag kon xam-xam bi mooy nga boo xamee ne bàkkaar yii kat moom daa am lor moo raw posen moo raw tooke te itam day def baaraas sama digg ak sama borom te jaam bi rawatina ki gëm yàlla kooku xam nga maanaam li ko war a gën a kii mooy waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ bi salaamaaleykum sëñ bi waaleykum salaam Mbakke wala Mbakke du sëñ bi am jotaay jibi ubbi la sëñ bi mu nga kon Imaamul Ghazali da ko tënk ci ñett yooyu mooy tuub aajana ab xam-xam aajana xaal maanaam xam-xam bi mooy jur xaal bi mooy jur jëf xam-xam bi mooy nga xam lori bàkkaar yi ak tooke ji ci ne ak xijaab bi muy sabab sa digg ak sa borom sorele gi mu lay sorele ak sunu borom tabaaraka wa taala loolu bu ko nit ki xamee rawatina koo xam ni ku gëm yàlla la te ki gëm yàlla faw mu am ak maanaam mu bëgg yàlla ak ko si néew loolu mooy jur mu rëccu mooy jur mu bëgg a teqalikoog bàkkaar yi rëccu googu yi nag mooy xaal bi nag mooy yëg-yëg la boo xam ni ci xolam lay ne mooy de maanaam bàkkaar yi da koy xatal dana rëccu dana yëg dégg nga ak doyadi ci biiram dana yëg itam maanaam ne ginnaaw sorente la maanaam lii da koy sorele ak yàlla mi nga xam ne mooy soppe bi gën a kawe loolu xam nga maanaam da koy xatal ci biiram xataay boobu nag loolu la ñuy tuddee rëccu na dem fi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam même da koo daa tënk tuub ci ni mooy an nadamu rek mooy rëccu mooy tuub léegi nag rëccu googu nag ak yëg-yëgi xol yooyu ak xataayu biir boobu lim lay jural mooy nag nga bëgg a dégg nga maanaam defaraat li nga yàqoon ci maanaam daal di génn bàyyi bàkkaar bi moom fasaase moom lii ngay def moom bu dee lu bon donc daal di bàyyi fasaase ñaareel bi itam da ngay dogo ci ne foofu ngay dogoo ne dootoo ko defati ndax ginnaaw da lay soreele ak sunu borom mi nga xam ne tey moom nga gën a sopp wala moo gën ci yow xam nga loolu doo ca bëgg a tey jëm la weesu woon it moom bu dee lu ñu mën a defaraat nga jéem koo defaraat maanaam li nga yàqoon nga jéem ko defaraat ni nga koy defaraat nag mooy tuub kon ñett yooyu yëpp bu ñu àndee Imaamul Ghazali dafa wax ne moom la ñu tuddee tuub maanaam faaw mu ànd ak xam lori bàkkaar yi ak nim la mën a sorel ak sa borom tabaaraka wa taala loolu jural la
rëccu googu jural nag nga jubluwaay boo xam ni day aaje ak dogu ci bàyyi bàkkaar bi day aaje itam dégg nga dogu ci ne duutoo ko defati waaye day aaje itam jéem a defaraat li nga yàqoon te mooy ginnaaw xas nga def njuumte loolu noo ko jéggaloo noo ko raxase noo ko setale ba mu jeex kon ñett yooyu mooy yi mënta ñàkk ci Imaamul Ghazali noonu mu waxee mooy jëmmi tuub gi waaw sëñ bi nag da cee yokk ñetti mbir wala ñeent mooy da ngay dogu ci tànn ne dootoo defati bàkkaar bi benn ñaareel ba itam nga bàyyi ko te yàlla rek a tax nga xam ne tey doo ko bàyyi ngir leneen da ngay bàyyi ngir yàlla ni mu ko waxee wax ne mi nga ko mooy ni mu waxee ne laa ka misli samami wadaa i farjin wa aman wa bakami mooy da ngay dogu ci bàyyi bàkkaar bi te yàlla rek a tax maanaam yàlla rek tax doo ko bàyyi ngir ne da nga tële kon bu ñu seetloo gàttal gi ñetti mbir daje na foofu wala ñeent ginnaaw boo xamee lori bàkkaar yi ak nim la mën a teqaleeg sa borom loolu da lay jural xaalub rëccu googu maanaam moom ay yëg-yëgi biir lay doon yoo xam ne da ngay xat ni ko suñu borom misaale ca ñi nga xam ne tey ñoo demutoon ca xare ba xaswa Tabuk yaakaar naa la xam nga ñooñu suñu borom di wax ne wa ala salaasati alladina xullifu xata ida daaqat alayhim al-ardu bima raxubat wa daaqat alayhim anfusuhum maanaam yow mujj xat ci kaw suuf waaye xat ci seen biir itam loolu nag mooy yëg-yëgu rëccu googu nag mooy jur nag dogu nag ci ne maanaam bàkkaar bii moom benn da nga koy daal bu dee looy def nga daal di koy bàyyi fa saase boo ko bàyyi itam doo ca yem mooy day jur itam dégg nga ne nga dogu ci dootoo ko defati dégg nga waaye day jur itam nga dogu ci jéem a defar li nga yàqoon te mooy tuub la weesu ak li nga jot a def bu doon luñ mën a raxas nga raxas ko ba doota ca dellooti kon aajana maanaam xam-xam bu jur xaal boobu jur jëf ji nag mooy tuub gi nag te mooy bàyyi bàkkaar bi ak jéggalu làmmiñ loolu dinañ ci gën a taxaw bu soobee yàlla waaye soppi itam maanaam bokk na ci li lay dimbali ci tuub itam tuub gu sell mooy soppi tey environnement bi nga ne li ñuy wax environnement bii bi nga ne bërëb bi nga ne bu dee bërëb boo xam ne ñëpp ak àndandoo yi bu dee ñoo xam ne tey ñoo la dugal ci lu bon loolu teqali koog ñoom dina la ci dimbali lu ko mooy faaw nga delluwaat ci nit ki fi ne ñami àndal rek ñoom lay maanaam jikko wala fi dañuy wax ne day wàlle sëñ bi li mu wax ne anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi dégg nga maanaam jikko day wàlle moo tax kon li lay dimbali ci tuub gi mooy soppi àndandoo yi bu fekkee da nga ànd ak ñoo xam ne tey ñoo lay jëmee ci lu bon ak lu naqari yàlla loolu daal di teqalikoog ñoom loola moo tax sa tuub mën a wér dégg nga bërëb bi itam bu dee bërëb boo xam ne lu bon rek lañ fay def loolu jóge ca bërëb boobee ba tey loolu dañ ko déggee ci ki nga xam ne tey dafa rey téeméer nit xam nga dafa rey juróom-ñeent fi ko juróom-ñeent ñëw ci borom xam-xam laaj ko borom xam mi ne ko yow kay yàlla du la jégal li nga rey lépp waa ji moom rey ko moom muy téeméer ñu demee nag ci beneen borom xam-xam nag borom xam-xam ne ko yow kay moom kenn mën te yàlla jégal leen rek moo am mooy yow bërëb bi nga ne dañuy bërëb boo xam ne dañ lay xiir ci lu bon léegi li baax kon mooy nga soppi bërëb bi nga soppi bërëb ba jóge ci bërëb bi dem ci bërëb boobu ñu baax ña boo ko defee rek yàlla jégal la bi muy dem nag ci yoon wi xam nga ci la faatu yaa ne suñu borom daa digal malaayka yi ñu xool fu mu gën a jege bu gën a jege bërëb ba mu jëm ñu dugal ko ci yërmande ji fekkee maanaam ñii la gën a jege
fi mu jóge woon ñu bari ko waaye biñ ko nattee dënn bi rek moo gën a jege fee bu doon rek dënn bi rek daanaka maanaam fii lay gën a jege ci misaal kon loolu bokk na ci itam li lay dimbale ci itam ci tuub gu sell mooy maanaam boo jëfee jëf ju ñaaw nga jëf ju baax gannaaw ba ne loolu dana la dimbali waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na sayidna Abu Dharrin al-Ghafari ne ko ittaqillah haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha mooy boo defee jëf ju ñaaw da nga ciy teg jëf ju rafet boo ko defee dana ko far innal hasanati yudhibna sayyi'ati ni ko suñu borom waxee tabaraka wa taala léegi nag jëf jooju nag aajana itam maanaam mu xaw a méngoog lu bon li nga def tey bu fekkee ne tey da nga jëw nit au lieu ngay nekk jullee ka def yeneen li gën mooy nga tagg waa ji wax lu rafetam wala nga jégglu ko wala nga jégglul ko yàlla mi ngoog tey bu fekkee ne da nga reetaan nit ci misaal loolu wormaal ko ak jox ko cër loolu mooy jëf ju yiw ji nga xam ne moo mën a farlu njëkk la tey bu fekkoon da nga daa jàng yeneen téere yoo xam ne téere yu bon la ak waxi màggati tubaab yi nga xam ne la ñuy wax lépp ak kéefar la loolu maa ñëw ci téere yu baax yi muy alquran ak téere yi xadis yonte bi ak téere yi sëriñ bi loolu moo koy mën a far bu fekkoon da ngaa dog say waajur ci misaal loolu maanaam ñëw jox leen war ma ji yelloon teral leen da nga baax ci ñoom toppatoo leen loolu mooy mën a far loolu muy dem rek kon ñaawte fu ne la ci gën mooy lu xaw a xeetoog moom moo koy mën a far dëgg-dëgg dégg nga tey bu fekkee da nga di àndandoog nit ñu bon wala ngay toog ci bërëb yoo xam ne lañ maanaam bërëb yu bon la loolu dem ci bërëb gaa yu baax yi ak fi ñuy waxtaane lu baax ak bërëb yi tudd yàlla yi loolu moo koy mën a far mi ngoog bu ko defee nag li sëñ bi mujjee nag lu ci am solo la te mooy tuub gi nag maanaam la ala ixtiyaarin la ka mithli samami wa daa i farjin wa aman wa bakkami na nekk tuub goo xam ni yàlla rek ay tax te di bul dem ba tële doog ne tuub naa xam nga loolu tuubug ñàkk pexe la te yow da nga daan naan sàngara dem ba mujj docteur yi ne la boo naanantee da ngay faatu nga ne tuub naa xam nga loolu googu tuub moom tuubug ñàkk pexe la xam nga tey bu fekkee da nga daa njaaloo dem ba wéradi yu bon yi nga xam ne mooy dal ñi njaaloo dal la nga ne tuub naa xam nga loolu moom duñ jàpp ne yow sax tuub wér na xam nga dañ jàpp ne da ngaa ñàkk pexe te am na ñi nga xam ne dañuy yëngu ci njaayum ay drogue yu kenn xamut ak yu bon yooyu ñuy jaay tey bu fekkee policiers yi dañ laa dem ba jàpp la dégg nga di la tëj la wala moom amatoo pexe wala mënatoo koo jaay fenn wala nga perte ne tuub naa xam nga yooyu tuub taxul ñuy wax ndax tuub googu yàlla da taxul xam nga tey kii carte xam nga am ñoom lañuy carte moo xam ci téléphone yi ak fu ne dañuy carte moom boo demee ba sab xaalis jeex nga xam te amatoo loo carte xam nga loolu boo ne tuub naa moom maanaam loolu tuub taxut ñuy wax tuub day fekk nga man ko ba noppi nag bàyyi ko te yàlla rek tax dégg nga loolu mas na ko déggee ci ñaari mbokk ya yi nga xam ne ñoo doon doomi Seydina Adama ya dégg nga mooy Qaabil ak Haabil fa baatha allahu guraban xam nga da koo rey daa rey mbokk mi dégg nga fa baatha allahu guraban yabxasu fi lardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axihi maanaam moom da koo rey ba noppi xamul nu mu koy suule ndax kooku moom lañ njëkk rey ci kaw suuf fex na ba rey ko waaye xamul nu mu koy suule ak nu muy teqali koog jëmm ji nga xam ne suñu borom daa yebal ay baaxaañ dégg nga ñu ñëw wan leen niñ koy suule mu rëccu nag yaa waylatee aajaztu an akuna misla hada alghurabi fa uwaariya sawat axi fa asbaha min annaadimina nga xam ne moom rëccu na waaye li ko tax di rëccu du yàlla taxul dal maanaam tële gi mu tële ci xam nu muy def ak maanaam jëmmi mbokkam mi ba ay baaxaa ñëw dëkkoon loolu loolu la rëcc waaye du ceegeen daa rëcc ngir yàlla moo tax suñu borom taxul mu jégal ko mi nga kon loolu lépp lu ci am solo la mooy tuub gi ne yàlla rek tax dégg nga bu ko dee rëccu itam am ci nit ki itam tànn bàyyi bàkkaar yi loolu sëñ bi wax na ne mooy dëgg ki tuub dégg nga loolu nag
mënoon nañoo wax itam maanaam nit borom xam-xam tasawuf yëpp nit yàlla yëpp daanaka li ñu wax ci dëgg-dëggi tuub génnut lii sëñ bi wax waaw ba seet la ñoom waaye nag ñoom dañuy wax genn wet ci biir tuub dégg nga li ko dajale nag mooy nii ko sëñ bi waxee ak imaamul Ghazali noonu mu ko leerale ci ñetti wet yooyu kon loolu mooy dëgg-dëggi tuub daal dellu la ci yàlla al imam Jaafaru Sadiq bokk ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sëtam loolu la daa wax daa ne tuub du dara lu may maanaam dellu ci yàlla jóge ci ak sori dem ci jege dégg nga Sahlu ibnu Abdullahi Tusturi itam da daa wax lu mel noonu daa wax ne dëgg-dëggi tuub mooy nga bàyyi dara ngir yàlla maanaam bàyyi te yàlla rek tax nga bàyyi te bañ ko yeexa itam Abu Talib al-Makki itam ca Quutul Qulub wax na ne dëgg-dëggi tuub maanaam waraan la sàmm lay doon sàmm mooy da ngay wattandiku yu bare ngir bañ a tàbbi ci li yàlla aaye dégg nga ne sàmm googu moo lay jural moo lay maanaam dëgg-dëgg sàmm itam mooy ak dëddu dëgg-dëgg rek dëddu itam dëgg-dëgg mooy gërëm lay jur muy dem imaamul Qushayri yi itam noonu lu mel noonu la wax ne moom mooy dëpp goo xam ni sa léppay ànd dëpp waaw dëpp goo xam dara desu ci dëpp goo xam ne xel maa nga ca ginnaaw xam nga loolu taxul ñuy wax dëpp goo xam ne sa lépp ànd dégg nga maanaam dëpp te doo ca bàyyi dara imaamul Qushayri neen loolu mooy dëgg-dëggi tuub mooy ar rujuu bil kulliyati min gayri an tatruka baqiyatan am na feneen fi wax ne al xuruju ila llahi bil kulliya maanaam jëm ci yàlla te sa lépp maase jëm ci loolu la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani itam lu mel noonu la wax ci dëgg-dëggi tuub dafa wax ne mooy taadimu amril xaqi azza wa jalla fi jamii al axwaal maanaam yàlla rëy ci sa xol yàlla bu rëy ci sa xol nag leneen dootu ci am wàll bu waxuma la ak ay bàkkaaram Faxruddin Raasi mufassir la moom it lu mel noonu la xaw wax ne moom dëgg-dëggi tuub rëccu la ndax yonent bi sax wax na ne maanaam rëccu mooy tuub ni ñu waxee alxajju arafa maanaam daa bëgg wax ne li ëpp solo ci tuub mooy rëccu googu nag day tax la weesu dégg nga maanaam nga jéem koo defar ci dogu itam ci ne dootoo ci delluti nen loolu mooy dëgg-dëgg tuub Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani itam lu mel noonu la xaw wax nee na dëgg-dëgg tuub mooy dellu ci yàlla te gis màggug yàlla gi te maanaam moytu bàkkaar yu mel noonu la ko waxee mi ngoog kon loolu mooy dëgg-dëgg tuub yaakaar naa bind bi mel na ne mën nañoo gàttal foofu bu amee laaj wala yooyu ñu mottalee ko na kilifa yi kii fekkee am na laaj ñu mottalee ko bu amoon nag ñu bàyyi ba beneen yoon alhamdulillah mi ngoog fekkee amul ñu def ñaan auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmani